man dama mënul yëkkati dara te demuma ci samay kilifa loolu moo tax ma ne balaa may dugg ci lu mel nii ak yaakaar bi ci Sénégal am ak yaakaar bi ngeen ci am ma dem seeti Serigne Mountakha di sunu wayju di sunu kilifa sàkku ci moom ñaan ko mu ñaanal président Macky Sall mi waral lii yëpp wax sant ko it sàkku ci moom ñaan mi jëm ci réew mi talal ko sunuy loxo déglu nag ay digleem loolu moo waral ñu ñëw ci waxtu yi ma ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax waaye xam naa ni neex na leen ndax doomu Sénégal buñ la ne kenn ci responsable yi dem na seeti sunu kilifa diine yu mag yi rawatina Serigne Mountakha kooku bu nee nañ ko jéggal dinañ ko jéggal ndax yiw rek lañ fa uti woon jàmm rek lañ fa uti woon ndax dañ ko fa yaakaar. Madame la présidente Aminata Mbengue Ndiaye maa ngi lay sant di la gërëm di sant tous les responsables de la coalition yi fi toog muy coalition bi nga xam ni sunu kilifa di sunu responsable di sunu guide di président Macky Sall non dooli leen di président coalition bi nga xam ni moo taxaw fii tey ginnaaw Aminata ni nga ko fàttalee léegi mu tànn joxoñ ñu ànd ceeg yéen coalition bi yëpp taxaw fii tey ma leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni utuma directeur de campagne parce que yéen ku ci nekk ci yéen directeur de campagne la ndax élection bii ñu jëm élection de proximité la ñun nag am na lu ñu wax am na lu ñu mën a wone ñi nga xam ne dañuy wax rek ñooñu nañ leen bàyyi ñu féetewoo ay discours ñun nag nañu dugg ci kër yi waxtaan ak askan wi won leen wax leen te lañ leen di wax ñu teg ko ci lu leer ndax mën nañ leen wax ni fii la ñu jógee te fii lañ jëm te fa ñu jëmit nii lañ fay yeggee dinaa ci ñëwaat léegi kon soxna Aminata sa loxo laay teg nuyoo responsable coalition yëpp président Moustapha Niasse mais tous les leaders de la coalition maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu tous les camarades quel que soit leur rang élus ou pas nommés ou pas ce qui est important aujourd'hui c'est de croire à notre projet c'est de croire à notre programme et d'accepter de faire le chemin avec nous. Donc c'est avec une profonde humilité que je me tiens debout devant vous pour répondre à l'appel solennel du destin. Je rends grâce au Tout-Puissant, souverain suprême,
je lui exprime mon acceptation inconditionnelle de ce sacerdoce et implore son assistance pour relever avec vous cet immense défi dans l'intérêt des Sénégalaises et des Sénégalais. Ma gratitude infinie va à l'homme d'État exceptionnel, Son Excellence le Président Macky Sall, dont les actes qu'il pose font la fierté du Sénégal